mbokk yi ñu seetaan dellusiwaat nanu ci ñeenteelu pàcc bi muy 4e épisode ci waajtaayu màggalu Tuuba 2025 ci mujjug nooni Sëriñ Tuuba yi ni ma leen ko waxee woon rek ci téere boobu nga xamante ni moom laa bind ci fan la nooni Sëriñ Tuuba yi mujj moom la ñu bëgg a ànd ak yéen defe naa di ñetti pàcc jàll na tey noo ngi ci 4e épisode bi 4e épisode bi nag ki nga xamante ni bii moo doon président France muy président Félix Faure nga xamante ni bii 1895 la falu doon président France ba 1895 ba 1899 moom nag waxoon naa leen fi mu jaar ak sëriñ bi ñi mu fal ñoo fexe ba jël sëriñ bi tàggale ko ak njabootam tàggale ko ak ay taalibeem génne ko am réewam yóbbu ko réew moo xamante ni mooy Gabon moom moomu nag loolu mu def sëñ bi li ngeen gis nii Sëriñ Tuuba moo ko bind mel na ni moom Félix Faure moomu moom la ci sëriñ bi di waxal ak kan ak gouverneur Louis Guillaume Moutet ndax kële mooy kilifa gu mag gi kii mooy ki nekkoon Sénégal ñoom ñaar ñoo jël dogal ndax conseil privé ba ñu dajee lañ fa tënk suñ ko yónnee woon Félix Faure mu ni déedéet kon du am kon moom moo sabab li génn sëriñ bi waaye ki nga xamante ni bii itam moo woote conseil privé ñu daje mu jël dogal bi moom itam lii mën nañ ko solal ni ñuy solale mbubb sëriñ Tuubaa moo bind wax ni kataballahu tabaraka wa taala anna man tasababa fi ixraaji kaatibi haasihi lhuruf qabla sayarahu llahu tabaraka wa taala adhokatan li jamii alamin wa innahu fi daraki lasfali min annaar wa fi naari lati waqodaha annaas walxijaara anna kataba allahu tabaraka wa taala sëriñ bi moom ci gàttal moo wax ni ki nga xamante ni bii moo sabab génne réewum maanaam ñu génne ma réew mi man mi bind araf yi moom moome day mujj na mbamb topp ko wala mujj na mu doon doomi bàjjan wala doomi nijaay wala kalug nit ñi bindeef yi loolee nag dafa mel ni bu ñu jëlee ni ma ko waxee léegi ki nga xamante ni bii mooy président Félix Faure loolee bu dee mbubba buñ ko solalee day jekk ci moom lool lu tax ku dem ba ñu jëgg dénk la réew mu toll ni France nga am yooyu war di daw di sàmm say doxalin bañ ko la ŋàññ mooy li tubaab di wax di sàmm image de marque boppam waaye image de marque réew mi nga xamante ni bii moom moo ko jiite moom Félix Faure dafa am barab boo xamante ni bii dañu fay daje maanaam di fa noppalu muy montagne moo xamante ni bii ma nga nekk ca France ñu di ko wax Chamonix moom Félix Faure daa fa dem di noppalu yàlla dogal nag mu gisante fa ak
seen ndaw suñuy wax Marguerite xam naa ñu waxante ba ak mbëggante dugg seen diggante Marguerite moomu sax du kuy bëgg nit waaye intérêt boppam moo taxoon mu nungul président Félix Faure la mu doon sàkku ci moom ndax moom ndaw soosu di Marguerite jëkkëram ñu di ko wax Adolphe ab artiste la bokk da daan defar ay tableau yi taf ci néeg yeeg bureau yeeg yooyu bi nga xamante ni bi Félix Faure daje na ak Marguerite foofu ci Chamonix ñu waxante fa seen lañ fa waxante ba ngoro dox seen diggante loolu juraloon na Adolphe mu am ay marché photo bi ngeen gis mooy photo Marguerite photo bii ci topp moom la ak boroom këram jëkkëram bi ñu doon wax Adolphe nopp gi nga xamante ni bii Félix Faure nopp na ko ndaw si tax na daana jox jëkkër ji ay marché di ko commandé ay tableau ba loolu wee itam moom Félix Faure daana woo ndaw si mu di ko fekk si Élysée bi nga xamante ni bi mooy dalu njiitu réewum France ñuy séq la ñuy séq ñoom ñaar yàlla dogal nag ci fukki fan ak juróom benn ci weeru février 1899 président Félix Faure woo na Marguerite téléphone ni ko ñëwal fekk si ma ci palais bi bu juróomi waxtu ci ngoon jotee 17 heures ndax dama am conseil des ministres waaye bu conseil des ministres bi jeexee laa bëgg noonu ko daan defee rek nga ñëw fekk si ma ci palais bi waxtoom ko waxoon ba mu jotee ndaw si ñëw muy Marguerite ndax palais bi am na salle bu ñuy wax salon bleu wala salon d'argent foofee fa la ndaw si ñëw jaar ci buntu li wala fi wax buntu poot jaar ci buntu gannaaw ba ñu dugal ko mu ñëw xaar Félix Faure ba mu noppi ci conseil des ministres boobu mu doon def bi mu noppee nag ci la ñëw ci salon bleu bi fekk fa Marguerite mu di ko xaar bi mu ñëwee dafa jël li nga xamante ni jamono yi ñu bari dañ koy jaay wala ñuy wax ni mën nañ ko te mooy luy dimbali góor ci ab lal mu daal di cay jël naan ko mooy léegi li ñuy wooye Viagra léegi mu naan ca ngir mu dimbali ko ba mu ko naanee nag di seq ak ndaw si salle bi ñu ne muy salon bleu wala salon d'argent benn buntu la am te buntu bi mu ngi joxe ci bureau chef de cabinet wala directeur u cabinet président bi moom moomi nag moom moo nettali moom moo wax ni man de dama toog sama bureau waa ji mi ngi tuddoon Le Gall moo doon chef de cabinet wala directeur u cabinet Félix Faure Le Gall moomu nee na dama nekk sama bureau ba yàgg rek ma dégg ay yuux yuy génn ci salon bleu bi nee na ma daal di ubbi buntu bi waaye nee na bi ma ñëwee ñi ma fekkee président
Félix Faure ak ndaw si kiimaane na lool ndax dama fekk ñu rafle solu ñu ay sër nee na président bi ngi jël loxo yi jàpp ko ci kawari ndaw si di yuuxu ma ñëw bi ma duggee rek nee na ndaw si dafa daal di rëcc fexe ba rëcc dajale ay kaakeem dajale ay sërëm ngir nëbb awraam nee na li ñuy wax corset mu nga xamante ni mooy mën nañu wax ni léegi mooy soutien-gorge te jigéen ñi di ko takk nee na bi muy ramasser sërëm yi mu soloon corset boobee daf ko fàtte man nee na dama koo jël man denc ko def ko souvenir nee na ndaw si dafa daw jaar ci buntu pot ba mu jaaroon dugg ngir daw président bi moom dal di faatu kon Félix Faure mu ngi faatoo ci kaw jabari jàmbur ju mu doon séqal loolu sëñ bi bind nag wax ni moom mi tax ma génn réew mi demoon na ba mujj mu doon kal wala ñu di ko joobe wala ñu di ko soow bi nga xamante ni loolu am na journal yi ñi ngeen ko gisee lu ne bind nañ ko ci journal bu ne nettali mbir ma na mu demee ñii nataal ko maanaam dessiné ko dessin bii ngeen jàkkaar lool mooy bi nit ñi ñëwee fekk ko ci bureau bi mu faatu ñu tëral ko ci lal maanaam journal bu nekk daal dessiné nga xew-xew ba na mu xewee publier ko nga xam ni France gépp loola moo fa doon coow kon loolu sëriñ bi waxoon ci ni ki nga xamante ni ak sama génn réew mi ngi sababoo ci moom dem na ba mujj mu doon kalu doomu aadama yi loolu am na ndax dem na ba aw turam jaratul France dara am Félix Faure indi Félix Faure ba fii nu toll sax léeg-léeg ñu dem ba yàgg ñu bindaat ci ngir fàttaliku xam le ni kat ni nga xamante ni Sadi Carnot mooy président France bu njëkk bopp bi ñu koy faat mi ngi doon président waaye moom Félix Faure mi itam mooy président France bu njëkk boo xamante ni mi ngi faatoo ci biir palais bi moom la France masa am na ma waxoon ni Sadi Carnot président bu fi masa ñëw da ngay dem ba nekkoto président doog a faatu waaye moom biñ koy rey booba moo doon président France waaye Félix Faure itam amul benn président France boo xamante ni mas naa faatoo ci biir palais bi waaye moom ci biir palais bi fa la faatoo nii itam nii la faatoo nga xamante ni dem na ba jaratul ñaari dërëm ca réew moomu nga xamante ni moo ko jiite woon yilif France gépp kon jëf yi nga xamante ni waxoon naa leen ko ci pàcc bee ñetteelu pàcc bi lii la ko jural te mooy dem ba tekkeetul dara fa nga xamante ni bii mooy France gëmu jiite woon xew-xew boobu nag bi muy xew fekk na sëriñ bi moom ma nga Mayumba
1899 kon franc-maçon boobu ñu faloon moom mi nga xamante ni moo fal lieutenant Chaudié moom mi nga xamante ni moo fal Louis Guillaume Moutet mi nga xamante ni ay pàccam mooy juróomeelu pàcc bi ak juróom-benneelu pàcc bi danañu ñëw ci li nga xamante ni jëf na ko waaye la ko ca sunu borom faye moom it loole ñu ko faye demoon na moom it journal yi di ci bind nu nekk ñu nettalee ko ni bay wax ni deem gi mu dee mooy gën a metti xew-xew bi ko rey mooy xew-xew bi nga xamante ni bii taarix mboor dootu ko fàtte ci Europe damay bañ a jiitu waaye dana lu ñëw ci yéen danañ nu dellu si wax leen xew-xew boobu nga xamante ni ñëpp ànd nañ ci ni dee na woowu mooy dee wi gën a metti woo xamante ni mboorum àddina bi moo ci gën a kawe waaye Félix Faure itam lii la def Serigne Touba di waaye yàlla sunu borom ni ku song sama wàlliyu man nga déclarer guerre Félix Faure déclaré na guerre Serigne bi ndax Serigne Touba dara du ko umput kon lii mu bind wax ni ki nga xamante ni moo waral sama génn Sénégal mujj na doon kaluk doomi aadama yi mujj na mbamb topp ko ba ñépp di ko mbamb loolu bu nu gisee ki nga xamante ni mooy kilifa gi nga xam ni bu nu woon bàyyi leen sëñ bi ñu bàyyi ko waaye moo ci ànd ak ñoom ba ñu génne sëriñ bi am réewam moom itam lii la ko yàlla feye maanaam moo rey boppam ndax moo naan lu mu bëggoon mu jox ko doole waaye mënoon naa faatoo feneen waaye faatu goo xamante ni bii yaa ngi ko faatu maa ngi jéggalu ci waxin wi ci kaw jabari jàmbur loole gàcce munu ko féete kaw te la ko dale ci moom ba léegi wala la ko jiitu amul benn président France boo xamante ni bu doon fiyee ci nun dañ naan moom day amul benn mbokkam moo xamante ni mënati naa siggi xool nit ñi ndax faatu gi nga xamante ni moom président Félix Faure faatu na ko kon tooñ na wala jëf na ngir génne Serigne Touba wala jéem a fay taalam bii wala jéem a gàllankoor liggéeyam bii waaye defe naa ni yéen ñu nuy seetaan te jëfandikoo seen xel li ma leen waxoon ni président yi France yooyee ñëw ñu woon Sénégal di jàkkaarloog sëñ bi waaye ñoo ne woon France ñuy bind di leen yónnee ñu ànd ca kon lépp loo xamante ni bii gàllankoor na ñi ko doon def fii war na leen a gàllankoor ñoom ñoo ñi nga xamante ni bii ñoo kilifa yi ne woon ca kaw te ñu daan bind te ñu daan bind fii lu leen neex la ñuy bind te suñ leen ko yónnee ñu gëm ko kon lii la ñu tënkoon rek ci dundu Félix Faure bi mu doonee France bi mu doonee président France li mu jëf jëme ko ci sëñ bi ak la nga xamante ni bii moom moo ko ca fekk pàcc bi ciy topp nag nga xam ne mooy doon wala ñaari pàcc yi ciy topp ndax kenn ku ci nekk danoonu def ci yow ñaari pàcc Louis Guillaume Moutet la ñuy ñëw ci juróomeelu pàcc bi ak juróom-benneel bi indil leen moom it li mu def Serigne Touba ak ba mu ko defee ba noppi la ko ca sunu borom feye kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax rek ngeen toppanu ci juróomeel bi ak juróom-benneelu pàcc bi nga xamante ni bi mi ngi jëm ci Louis Guillaume Moutet di gouverneur bu yóbbu woon Serigne Touba Gabon kon noo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf